waliyu kaamil wa sëñ Baara di saw turandoo satub sëriñ Fallu ak Seex Jiili lay wone waay sëñ Baara Xalil dañuy ñaan rek nga wér gudd fan ngir doomi ñay doo ko ñaanal rëy du tuuti sawaay jot nañu ndigal Cheikh Amadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ñëw ca rakkam ju tedd ja ka doon Cheikh Abdou Khadir tey Cheikh Abdou Khadir sëriñ Cheikh Mbacké Cheikh Abdou Khadir la dus la nag sëriñ Cheikh woote ko muy bisu Cheikh Abdou Khadir Mbacké xam nañ fi jamono ji toll kuy ñëw na nga sartonteeg ndigali docteur yi waaye Cheikh Abdou Khadir bisam mën na lu benn bis mënut bisam am na lu benn bis amut bisam jar na lu benn bis jarut ku sopp Cheikh Abdou Khadir ak ku ko yaak jiimu muharram ati Cheikh Jiili nekk juróom ñaar fukki at ak juróom benn nit jiwoom dana buur mu def ko haddiya jox yaayam mu jottali ko Cheikh Jiili maamam ku ñëw ndekke itam wata boor